jërë ngeen jëf fan la Ousmane Sonko toll tontu li mi ngi ci xët mu njëkk journal Les Échos ubbil yéenekaay bi xamal nañu ne li tax ba ñu dindee mbalaanum kiirlaayu Ousmane Sonko keroog àjjuma ci assemblée nationale boobee ba léegi déggaatuñu ci dara moo di juge bi huitième cabinet bi yore dossier bi jotagul këyit wu koy firndeel ne assemblée nationale dindi na immunité parlementaire bu Ousmane Sonko te li fekk jotul loolee du mën a convoquer Ousmane Sonko loolee nag mu di leetar bi te juge bi avancé journal bi nee nañu tey jii ca la ko assemblée nationale war a jébbal ministère de la justice moom it mu jottali ko juge d'instruction bu huitième cabinet bi bu ca jotee ca lay soog a mën a convoquer Ousmane Sonko source nañu moom jiital parti Pastef gi di Ousmane Sonko ak li mu wax ne fenn la demul loolee bu ca delluwul gannaaw bu ñu ko tegee loxo bu boobaa yëf yi du sedd ci moom ndax kaso la ñu koy yóbbu dañu koy mandat dépôt directement Le Quotidien nañu coowal Ousmane Sonko ak Adji Sarr am na benn policier ak benn gendarme bu ñu ci jàpp ba jébbal leen brigade prévôtale li ñu leen di tuumal moo di nee nañu dañoo nekk ci biir gendarmerie ak ci biir police bi di fa jëlee xibaar di jox Ousmane Sonko bu weesoo ñooñee ñu tuumal ba tëye leen Le Quotidien nee nañu am na yeneeni policier yoo xam ne ñoo ngi leen di surveiller libération nañu jàpp gi ñuy jàpp ñiy jàppal tànk Ousmane Sonko yëf yaa ngay gën di law di gën di wéy ndax ci diggante àjjuma ak samedi bii weesoo jàpp nañu ci ñoom lu mat ñeent fukk ak juróom-ñaar ba ñëw nga ña garde à vue am na ci ñoom ay étudiants ab chef d'entreprise ay délégué médical professeur français ay agent yuy liggéey ca Sénélec ba ci ay commerçant jàngalekat bii di Dame Mbodj libération nee nañu moom it jàpp nañu ko moom ak Abdou Karim Gueye xurum xaq ñi ngi leen teg loxo keroog samedi ci place de l'Indépendance ci manifester yu coalition du peuple organisé woon ci amuñu ci autorisation Dame Mbodj mi ñu jàpp libération nee nañu moo waral kuréelu syndicat jàngalekat yi di GV bëgg a yëglu li ñu fas yéene moo di du mooyu njàng mi ngir di ñaawlu jàpp gi ñu jàpp Dame Mbodj ak yeneen i jàngalekat yi ñu fi jàppoon bu yàggul loolee la ñuy jébaane li Ousmane Sonko di wax ak a jébaane mu di complot bu mu ne moom la ko ñenn ci ñu nekk ci état bi def ci mbirum Adji Sarr Sud Quotidien nee nañu ci ñi fare ci nguur gi am na ñenn ci ñoom ñu ci indi ay tontu bokk na ci ñoom honorable député Abdou Mbow mi xamle démb ci rajo Futur Média ci émission bii di Grand Jury ne APR am na yeneen yitte yu dul di complot ma Samba wala ma Demba Seydou Gueye nañu du APR te du état bi amul kenn ci ñoom ko xam ne taqe nga baa nga laale ci coowal mbës mi docteur Momar Thiam di spécialiste ci wàllu communication xamal waa Sud ne am na ñoo xam ne ngir bëgg lu neex seen kilifa dana tax ñu jóg def loo xam ne kilifa gi santu leen ko du yëg du tiin niti diine yi jóg ci seen coobarey bopp ngir dox tànki jàmm ci coowal mbës mi l'observateur nee nañu demoon nañu seeti Ousmane Sonko abbé Jacques Seck la Mame Matar Gueye imam Youssoufa Sarr ak imam Cheikh Diop ba ñu demee cité kër góor gi kër Ousmane Sonko la ñuy waxtaan ak moom am na lenn lu ñu ci L'Obs wax ba wax ñu ne ginnaaw seenub gisee ak Ousmane Sonko war nañu gisee ak xale bu jigéen bii di Adji Sarr la Sénégal nañu abbé Jacques Seck ak Mame Matar Gueye demoon nañu ca kër Ousmane Sonko ngir doon dox tànki jàmme ci coow li ñeneen ñu demoon seeti Sonko ngir doon ko wan seenu njàppale la Sénégal nee nañu ñoo di Mamadou Diop Decroix Bougane Gueye Dany ak Habib Sy Vox Populi nañu ñooñee demoon kër Ousmane Sonko naan dañu koy jàppale ndawi APR yi yàkk nañu leen musiba ak mbelengaan muy Aïda Mbodj di Diop Decroix ba ci Alaaji Malick Gakou jeune républicain yi mu di waa COJER ak ñu àndal nee na ñooñee ñëpp li ñuy def jëfi fimiste la Seydou Gueye nii ci xët mu njëkku li quotidien mbiri Adji Sarr ak Ousmane Sonko li ci war ñëpp moo di bàyyi yoon di justice mu réglé ko ñàkk di vaccin yi Sénégal doon réglé ci initiative COVAX Soleil national nee nañu léegi tey suñu réew di Sénégal jot ca wàllam ne Sénégal yi yegg si nañu démb ba ñu teg leen ci loxoy ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr àllarba ji di ñëw nag ca la ñuy jot lu toll ci 324 000 doses vaccin